asalaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di amaat mbégte ak bànneex bu baax a baax di leen wax seen salon émission bi nga xamante ni ñun ñoo leen ko digoon te digge bor la ñàkk koo jëfe wër la ay wor la ba tax na tey jóge nañ parcelle ñëw ba jàmm gën fas yéene présenté ki ñuy wax Tafa Fashion place Tafa Fashion taal bi Serigne Babacar Sy moom lañ ñëw tey di ñu def ak ñoom seen suñu émission seen salon fas yéene seq ak moom jotaay bu xaw a tënku rek ndax xam naa ne tey liggéey bi tarkalla macha allah bari na ba tax na Tafa ñu ngi koy nuyu di ko wax mu présenté wu ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk internet yi koy seetaan Tafa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw ñu leen ñu fay bu baax a baax salaamaaleykum ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp di nuyu sama fans yi di nuyu ñi abonné ci Tafa Fashion di nuyu waa YouTube di nuyu waa Sénégal daal. macha allah nuyoo bu am na solo waaye Tafa bëggoon nañoo xam Tafa fan la dooree ak liggéey bi Tafa fan la ko jàngee. waaw Tafa Fashion de benn Tafa la rek jàngee nañ ko Nigéria xam nga jàngee nañ ko it Sénégal. te it don tamit da ciy xaw a bokk benn instant. boo xoolee don bee jiitu jàng bi sax. d'accord ok. don bi maanaam c'est-à-dire. waaw lu yàlla di maye rek. da nga juddu rek fekk say mbokk def ko wala Tafa dafa ñëw fekk am ay xarit yu mu doon fréquenté tax mu bëgg métier bi wala. man fi mu ne ci man sax moo ma jaaxal damaa jàpp ni ngelaw la nag. est-ce que. est-ce que xanaa moo tax koo saajal mu bëgg. waaw gis nga. mais Nigéria moom jàng bi yàgg na wala yàggul. non demoon nañ fa pour passant benn temps nii rek xam nga pour am luñ fa xaw a gëstu lu ndaw. waaw boo xoolee kon suñuy permanent yi bari. ñoom dañuy maanaam dañ ko mën quoi. mais it mën nañ leen faa fekk xam nga don moom mooy loolu da ngay xool nga xam ni yàlla don bi la la may. nga dem xool leneen loo xamante ni xaw na laa ump daal. boo nee mottali ko. waaw mooy loolu. mais Tafa bëggoon nañoo xam liggéey bi maanaam ñi ngi siy dara defal ba nga ko commencé ba tey jànkonte bi métti na wala méttiwul wala mi ngi neex sa côté. non liggéey moom mooy loolu liggéey moom xam nga. mën na client yi bëgg rek moom ëppal njariñ. waaw bi client yi bëggee mooy loolu noonu. waaw ñun la res mooy nag client yi bëgg daal. waaw ñun dañuy xëy di liggéey plaisir boobu moo ñu gënal ko xaalis. musuwaar waaw moo tax ñu jox la musuwaar bi. pour nga koy bës musuwaar. waa Tafa laaj yooyu tontu bi am na solo macha allah ñu ngi siy kontaan bu baax mais Tafa bëggoon na noo xam liggéey bi ba nga si daree nekk yàgg na wala yàggul. non yàgg na kay. diire ay ñaata at. 5 ans. 5 ans. war mu ëpp. mais si biir 5 ans yi Tafa fii la mës a basé wu wala. waaw bañ jógee Nigéria wax dëgg yàlla avant Nigéria nekkoon nañ ci marché luuma yi. mais bañ fa jógee xam ni wëyul. te it am na lu ñu bëgg te am na lu nekk si ñun. ñoo dem beneen dëkk xool nu ñuy def ba loolu gën a fort si ñun ba ñëwee nag dem nañ Italie. bañ jógee Italie. ñëwaat nañ toog Sénégal. waaw parce que xam nga mën-mën ñun moom bu ñu demee ba mën moom. tooguñu Italie tooguñu Nigéria Sénégal la ñuy ñëw toog bu ñu ko mënul am nag doog a dellu dëkk jàmbur. kon bu ma la déggee maanaam si dëkk yi nga wër Nigéria nga mës a dem ak Italie. waaw mais bu ñu leeroon ni li ñuy am maanaam xam nga liggéey bi. bu ñu Italie di fay Sénégalais yi di fay ñun dañuy tiim kanamu Sénégalais yi moo ñu ëppal njariñ. dëgg la dëgg la. parce que yaakaar naa ni Sénégalais yi mën a yóbbu seen doom. waa bitim réew mënuñu faa yóbbu doomu jàmbur. mais Italie da nga fa demoon pour jàngi xam-xam bi wala Italie da nga fa demoon pour maanaam liggéey fa wala lan moo taxoon nga dem fa. non dañ demoon pour mottali suñu xam-xam. d'accord mais bu doon liggéey duñ ñëwaat. d'accord xam-xam bi nga doon yokk. ok ba xam-xam bi yokku na kon. non avant foofu sax yokku na. j'espère que lañ fa demoon pour wuti. bañ demee sax avant ñi ñu ko expliqué fekk nañ ko suñu jëm. kon dafa mel ne ñoom dañ laa dolli as tuuti rek mais Tafa amoon na lu mu yóbbaale woon. bañ demee lañ ñu dolli sax dañoo foogoon leneen la mais lañ ñu dolli. nekkoon na ci ñun. dafa fekk mu nekk si ñun moo tax après ñoom mënuñu ma jaaxal. mais luuma yi ma dégg ne wër nga ko yan luuma nga jot a wër. wër nañ luuma yëpp. yan yu luuma nga jot a wër ak luuma yi boo fa demee maanaam liggéey bi naka la daan demee daal yow foo daan basé wu si da nga doon baas wala da nga doon teg sa chaise wala Tafa naka la doon demee si luuma yi daal. non bu fekkee ñaari maas yu ñu ëpp tur ba ëpp tur. ñaari maas la maas moo ñetti maas. maas jàmm gën. ak maas samedi buun. ak Dalifor. ak Dalifor. waaw surtout Dalifor nag. mais naka la daan demee ak sa liggéey bi naka la daan demee.
ñu ngi daan liggéey rek de buñ ñëwee tamit xam nga. xale yi jigéen yëpp wóor ñu liggéey leen lu rafet mooy li ma la wax rek xam li nga leen acquérir daal. parce que du CFA bi quoi. waaw acquérir bi la. ak maanaam xale yi jigéen dañ leen doon ak boo xamante ni day sedd seen xol. voilà mais du problème mu CFA bi wala xam nga mooy loolu. xam nga mën-mën day ànd ak tuuti yar. mais lu may Tafa naka loo fa daan def yow. waaw dañ fa doon liggéey crayon. waaw dañ fa doon liggéey pose ongle. dañ fa doon liggéey ay xef. waaw loolu nga doon def si lu may. waaw. tey ñu ngay dem di dem ba yàlla suñu borom def tey Tafa ñëw jàmm gën. tij fi place créer mën naa ne Tafa sax dafa créer emploi macha allah. yaa gis nga mooy loolu. yàlla baax na. waaw bañ ñëwee daal ñëw nañ ibi ci cantine biñ ibee cantine. retourné dellu Italie def benn formation bañ ñëwee xam ni xajuñu fii. ñu jël centre bi. te bu ñu amoon lu ëpp centre bi dañ koy jël. dañ ngeen koy jël. incha allah mais Italie ban formation nga fa doon def foofu. non def nañ fa bii nii ak yeneen yoo xamante ni matériel am mënu ma ko am fii quoi. ah d'accord kon daal Tafa bu ma ko déggee moom maanaam moom yemul si benn métier rek de. ñu ngi ak yeneen yoo xamante ni war nañ ko fëlal mais. suñu espace. espace bi moo ñu ko mayagul quoi. dëgg la. waaw mais bu ñu demee ba am espace am normal. leer nit ñi bëgg nañ ko tuuti dinañ ko dugal TikTok yaakaar naa bu kii bi jàllee incha allah korite bi. incha allah. dëgg la am na solo mais Tafa liggéey bi ak clients yi. mu leer na ne tey maanaam jigéen gérer ko yombul. te dañuy gis sa place bi macha allah jigéen ñi ñoo fi bari tarkalla macha allah naka ngay dundee soxna yi. soxna yi dem il faut nga mën a muñ quoi. surtout waaw booy jigéen moom pour nga leen ñu liggéeyal. il faut nga mën a muñ il faut nga nangoo perte kon ni ngay gagné. parce que ni ngay gagné ngay perte rek. dëgg la. nag. bu perte bi ñëwee da ngay nangu bu gagné bi ñëwee da ngay nangu pour nga mën a nekk ak ñoom. yaakaar naa ne tamit nit kuy jël 1 an. ak wala kuy romb ay nit ñu bari. kooku men bu leen perte jaxase quoi. dëgg la. waaw te li ñu gën a jaaxal Tafa say client fi ñu jógee si biir Dakar day sori goo xamante ni daf ñuy jaaxal loolu lan moo ko waral lan mooy sa secret yow Tafa. waaw mën rek ak fonk ñaar say waajur. dara moom da nga koy mën mu doon don ci yow. deuxièmement nga fonk say waajur troisièmement mooy que ni nga fonk say client. moo la may daal client yi di jóge fu ne. waaw il faut nag nga fonk leen quoi. parce que ñun dañoo jàppoon ne weeru koor bi maanaam liggéey bi demeewul noonu mais dañoo ñëw fii saturé comme si doo comprendre. mooy li ma la wax rek yàlla la ak xale jigéen ñi. tey jii nii koo ci wan yar. waaw liggéeyal ko liggéey bu seddu xolam. yaakaar naa ni bu demee da lay indil leneen. dëgg la. mais liggéey bi ba nga ko daree commencé ba tey est-ce que am na daal lu la si gën a neex suñ bëggoon a xam loolu lan lay doon. li ma ci gën a neex. waaw ba nga ko dalee commencé ba tey maanaam am na loo si dund lu la gën a neex daal. xanaa ba ma jëlee décision ne dinaa def lii. bi ma jëlee décision ne dinaa def lii. mooy sama première def bi. dem mu leer ma ni li ma décidé woon def naa ko. voilà. mais le reste. léegi lu ma ci gis rek mooy loolu quoi. mais ban difficulté nga si mos a jànkonteel boo xamante ni bu yéeme la boo xamante ni dem nga ba benn instant nga ne man daal bu démb doon tey lii du ma si dugg. non benn kii rek lañ ci mos a am yaakaar naa dañ liggéeyal benn femme ba pare. jox ko seetu bu toj suñu seetu yëpp. toj seetu yëpp. mu toj suñu seetu yëpp waaw. place bi la wala si kaw. place bi ci kaw quoi mais dañ ko crayon ba pare. jox ko seetu. waaw. bi nga ko joxee seetu mu jël sànni seetu bi toj suñu seetu yëpp. mais lan moo taxoon mu toj ko. j'espère que dafa nekk nit. li ngeen ko defalul moo ko neexul wala. non dafa nekk nit ku warul seetu rek laa. d'accord. mais nag dafa nekk nit koo xamante ni warul laal seetu xam naa. ok. mu jël seetu bi toj ko. toj seetu yi nekk ci place bi yëpp. mais teewul lu ñu tiit. ay ndongo daara lañ daal am nañ fu ñu jaar. mais loolu ba mu leen arrivé noo leen ko dundee ak noo leen ko géré yéen. waaw ñun ay ndongo daara lañ am nañ fu ñu jaar. bu ñu gisee lu ñu yéem rek xam nañ fañ jëm. parce que yàlla mënoo koo yaakaar mu lay neenal. dëgg la. ok.
te it dañoo jël suñu lépp dénk ko Serigne Babacar. ak ça. waaw lépp lu yàlla bind lu yàlla namul rek j'espère que mënuñu sonal. kon daal su ma la déggee daal loolu daal nekkoon na lu leen jaaxal te tiital leen. waaw li ñu tiital parce que mënoo di liggéeyal ay nit ñu lay laaj seetu nga jox nit seetu mu toj sa seetu place yëpp. te ba desetoo benn seetu. waaw. ci jigéen. waaw da lay leer ni lii du nit. waaw mais même bu doon nit sax ci xel warul nangu nga song ko quoi. dëgg la voilà. kon daal Tafa su ma la déggee maanaam liggéey bi lu ne ngay gis de. waaw lu ne ngay dajal moom. lu ne ngay gis lu ne ngay dajal. voilà. d'accord mais loolu noonu après yow lan la lay def soo toog doo demee ba ñibbi ba yegg sa kër nan ngay dundee loolu. damay jàpp ne am na leen lu war a piir lu war a ñëwaat rek ndax maa nekk ci milieu bi. te ku nekk ci milieu bi da nga gis lu ne. waaw da nga gis lu ne. di nga dégg lu ne. donc dëgg la wax nañ ko daal siiwru jàmm borom. dëgg la. parce que lay toj seet. romb na ay nit romb na ay kër romb na ay place. loolu tax mu décidé dugg ci biir place bi moom moo ko xam. dëgg la. te moom make-up rek la doon def. waaw carillon la def ma posal ko xef carillon ko ci la jékki-jékki ma jox ko seetu mu toj sama seetu bi toj seetu yi nekk ci biir. waaw yéen mais ba mu tojee benn seetu lu tax ngeen bàyyi muy continuer. non loolu du xel sax buñ ko téye bi du xel parce que nitu neen du toj seetu. d'accord yow da nga jàpp ne ki doon toj seetu bi daal du nit. xam naa ne du nit te ñi fa toogoon xam nañ ne du nit. est-ce que te yéen ngeen kéréo ko. kéréo nañ ko kay. mais yéen ba ngeen koy kéréo est-ce que xamoon ngeen ne nit la wala du nit. xamuñu ne mais Tafa li ngay wax nii garaaw na de. non xamuñu ko woon moom. xamuñu woon ban genre humain. mais yéen bi ngeen ko tiimee di ko kéréo yéen xamoo leen ne kii nit da ngeen a jàppoon ne nit ngeen di kéréo yéen. man daal carillon naa ba pare xam nga. jékki-jékki jox ko seetu mu toj seetu yi ne bu ma joxaat seetu ñun ñu jàpp ni du nit quoi. est-ce que. parce que liñ jàpp suñu xel bu doon nit. du toj seetu bi. dëgg la. waaw ndax yow mii buñ la carillon boo bañee seetu suñu seetu yi doo ko toj. déedéet. voilà. déedéet man kay maa lay laaj seetu ba pare dem jubali si seetu bi kay. waaw ki war a laaj seetu toj seetu. doy na waar. kooku jarul laaj lan la. boo ko laajee leen mën na la ci fekk. mais est-ce que kooku gisaat nga ko fi sa place. kooku noonu tojoon seetu bi la est-ce que kooku gisaat nga ko sa place bi moom. moom mosuñu ko tegaat bët. benn yoon boobu nga ko gis te boobu nga ko mujjee gis. waaw boobu lañ ko mos a gis. loolu doy na waar de mais yaa ngi si jànkoonte ak yeneen tamit. non man du ma tiit parce que xam nga lu tax. tout le temps rek. di ku mën a doon ak lu mu mën a doon. dina fi fekk respect. dina fi fekk ñaanu waajur. dëgg la. dina fi fekk yàlla. dëgg la. voilà moo tax ñett yooyu bu ma ko gàddee. mbindeef mënuma jommal ci àdduna. macha allah wax ji am na solo muy respect yar ak surtout ñaanu waajur li nga xam wax nii am na solo kon yi nga xamante ni yéenay seetaan seen Nasrou TV bàyyi leen xel bu baax a baax li nga xamante ni mooy respect ak ñaani waajur ndax mën naa ne Tafa mii respect bi mu wax ñun mën naa koo seedeel mën naa koo dëggal ndax du c'est la première fois laa fi ñëw dégg nga waaw comme ni ñu leen ko waxee rek li mu wax mën nañ koo seddeel muy li nga xamante ni mooy respect ak ñaani waajur nee nañ gàllaaju doom la ba tax na képp koo xamante ni doom nga sàkkul li nga xamante ni mooy ñaani waajur ndax nee naa la ñaani waajur soo ko amee dina la téye dina la aar te dina la sàmm kon yéen ñi nga xamante ni yéenay liggéey fépp foo xamante ni doomi aadama yi war nañ fee dugg saa su nekk di leen bàyyi xel doomi aadama yi nga xamante ni ñooy ñëw si yéen ndax doomi aadama yi comme Tafa li mu wax rek chaque jour da ngay gis koo xamante ni xamoo lan la mais soo dawalee respect jiital yàlla sunu borom am ñaanu waajur yaakaar naa lu mënti ki ñëwit dalay bàyyi rek nga dem ba tax na Tafa wax jooju am na solo te jàpp nañ ko te bëgg nañ ci waaw ñaanu waajur bi nga am moom yàlla na ko sunu borom saxal ndax ñaanu waajur moom yàlla tax da koy saxal moom ndax damay dégg ñu ne ñaanu waajur boo ko amee yow sax sa jëmm yi boppam bi sax mën ngaa ñaanalaate kon côté boobu moom macha allah ñi ngi siy kontaan bu baax a baax mais Tafa bëgg nañoo xam liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey bi ngay def nii di make-up bi bëggoon nañoo xam ba xam koor gi ak budul koor ban lay Tafa di gën a liggéey. waaw non ñun moom pour l'instant xamuñu koor ak lu dul koor waaw ñun moom dañoo jàpp ni fu ñu nit ñi soxlaa ñu dem mën nañ tëdd ba 3 heures du matin fu ñu bañ nañ ko suñu téléphone du fay. dëgg la waaw fu ñu nit ñi soxlaa ñu dem te suñu permanent bi pour l'instant nii sax def ko avant koor yaakaar naa ni sax moo ëpp njariñ ba tax na duñu
am conseil daal ñun ñu ngi fi daal. waaw. mais liggéey bi koor wala bu dul koor ban moo si gën a dox daal. waaw commencement koor moom dëkk bi moom yaakaar naa ne jaaykatu lekk yi rek ñooy jaay ak kaas yi. mais bu weesoo loolu ñëppay taxaw mais tamit bu ñu demee ba. comme instant bi gars yaa ngi ñëw de. waaw parce que korité bi day waaj ñëw il faut ñu njëkkanteeg korité bi. parce que loolu moo ñu gënal ñun ñi sax parce que toujours rek mënuñu comme tey jii nii maanaam kon li ngay fekk ci kaw nii bu ñu fi fekkante événement daal. du xaj suñu bopp. est-ce que. waaw ndax si kaw moom macha allah satiré na. macha allah moom satiré na nit ñaa ngi ñëw nañ. kon mën nañu jàpp ne daal moom événement bi lu muy gën di jege si fii day xat. waaw li muy gën a jege si muy gën a xat. ndeysaan. macha allah loolu am na solo. am na solo mais yow yan yi liggéey ngay gën di mën a faral di liggéey si liggéey bi. tuuti moo def danga may nax. sil. ongul yi wala make-up yi wala ban moo Tapha la gën a mën a ban moo gën a dem daal sa liggéey yow. ñun moom mën nañ yëpp. te lépp non maanaam événement bi ban mooy gën a ëpp lii Tapha di liggéey. man du ma ko bàyyi xel sax. parce que damay jàpp ni kenn ku ñëw rek def nga lépp. waaw parce que benn nit bu ñëw. waaw mosuma gis nit ñëw ci man dem defee feneen lii wala la déedéet. ku ñëw pour man def nga lépp. ku ñëw daal pour Kéréon day defaale lépp. waaw léegi ki def lépp nag mënuma xam maanaam ban mu ëpp quoi. mais Tapha loolu si bàyyi xel ndax Tapha dèjà ci suuf rek lay nekk de ñi gars yi ñooy nekk si kaw. man maa ngi fépp damay nekk ci kaw damay nekk ci suuf. Tapha nag fii ngay nekk. moom fii nga nekk moom. sax dama ko bee yow yaa ngi si suuf moom. non damay nekk ci kaw damay nekk ci suuf. damay nekk ci kaw damay nekk ci suuf. non yow yaa ngi si suuf moom yow moom yaa ngi si suuf mais est-ce que xam nga ne gars yi nee nañ Tapha dafa am xaalis macha allah loolu dafa gars yi nee nañ yow am nga xaalis de. ah amin amin yàlla nañu ko yàlla may. non amul amin. non ñun amin rek yàlla nañu yàlla may xaalis. dafa am xaalis moom waxal rek. amin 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 waay amin yàlla na seen laamin am barke. man de dégg naa ko si laamin nit ñi. waaw yàlla na laamin yi am barke. kon amin kon nañu wax amin rek. parce que lu neex moom buñ la koy wax. bul ni déedéet. dëgg la nangu. waaw même bu fekkoon tax tey jii nii dañoo yor junni. bu ni am ngeen xaalis dañ naan waaw parce que junni la ndax am na ñu ko yorul. dëgg la. kon yàlla may nañ junni bi. bu ñu waxee am ngeen junni te junni xaalis la dañ naan am nañ dañ koy sante yàlla parce que yàlla moo ni buñ ko mu may ñu. ñu sant ko. mu doole. voilà léegi nag même bu dee junni sax dañ naan sant yàlla. dëgg la waaw mais duñ ñuy yoruñu quoi. dëgg la mais gars yi ñi ngi wax ne laser bi lan moo tax nga pose laser bi. waaw laser c'est que dafa am yoo xam mën na dindi taas mais dafa am yoo xamante ni pour mu dindi ko day xaw a jël temps tuuti. te temps boobu loolu la ñuy bañ a am ci liggéey bi. léegi il faut ñu dem. teg yi nga xamante ni day xaw a jël temps tuuti. dem après bu ñu yàlla may temps pour ñu génn bu ñu génnee alma kii bi dem jéem a xool ban laser daal la ñuy ut boo xam ne bu ñu ko liggéeyee client bi. xolam dina sedd suñ tur dina mën a dem. ci dem bu set boo xamante ni du yàqu. waaw dëgg la surtout laser bi nag li nga wax nag am na solo ndax am na ñu bañ ne Tapha laser parce que ñu bëri xam nañ ne si laser dañ ne carrément Tapha laser bi du efficace wul. da ngay joxe maanaam nit ki mën na ñëw 3 fois mais laser bi efficace wul daal. waaw laser bi Cheikh jëlal téléphone bi bu nekkoon première bi. tey di mën na am doole. mais biñ demee ba andi ba tamit ba gën a xam. waaw xam nañ laser yi ñu war a andi xam nañ laser yi ñu ci war a def. xam nañ lépp loo xamante ni war nañ ko mën a def. pour mu dindi taas. mais nag. kon temps bi nga ko daan utiliser maanaam kiiwoo si bu baax la. non xam nañ ko mais xam nga tey jii nii suñu waat bu defee machine am. defarul machine bi pour nga ñëw jàng machine bi dafa defar machine bi pour jaay la machine bi. mais nekkul loo xamante ni dogay jàng ji dafa defar machine bi pour jaay la machine bi war la lu ñu koy liggéeyee. mais bu ñu jaayee tamit xam nga gisuñu li nga xamante ni moom lañ suñu waa bi wax. am nañ fa lay xam nga arrêté machine bi dem xool benn bi nga xamante ni gis nañ ci preuve ñu dem jëndi ko. mais duñ ci continuer rek j'espère li ma ciy dugal ci xaalis jotuma ko mais dama mën naa ko arrêté. léegi nag ñu ngi andi beneen boo xamante ni gis naa preuve bi gis naa lépp. léegi nag boobu buñ ko andee ci kàttanu yàlla nañ ko liggéeyal nit ñi seen xol yi sedd incha allah. mais ñi nga xamante ni ñi ngi laaj laser bi loo leen mën a wax. ñooñu pour l'instant nii nañ xaar rek yàlla baax na. waaw mën nañ abonné sama compte TikTok. léegi bu ñu gisee ma dugal ko estat yi. waaw mën nañ ñëw parce que xel mën na fattu ba duñu mën a woo kenn. mais mënoo leen a jox rendez-vous ne leen laser bi kat dina ñëwaat bis temps. wala lii wala laa. maa ko war a jëli te pour l'instant nii demaguma. fan nga ko war a jëli yow. mën na nekk Chine. Chine.
d'accord mais laser bi ngay war a jëliwaat Sine est-ce que boobu moom Tapha dana assurer ga client yi ne boobu noonu dana efficace. non boobu preuve laa ci gis moo tax. waaw damaa gis mu dindi leneen. dañuy bàyyi mais boobu noonu bu ñëwee comme ay lu maanaam nit ñi xanaa kon dootoo leen joxati ay 3 semaines 2 semaines rendez-vous. waaw ba ma dem rek ba xam moom xam naa ne dina dindi moom. mais ba ma dem ba xam rek ñoom lan lañ may wax. d'accord mais amugoo daal wax leen ne dana dem diir lii wala laa. waaw parce que catalogue machine bi jotuma ko. waaye. ma demee ba xam. buñ ma wax ma. léegi après man su ma ñëwee ma xam ni may def ak ñoom. ci machine bi incha allah. su ko defee nga doog a publier. amul benn bilaay. waaw su boobaa soxna yi seen xol dana sedd de. non dina sedd incha allah. waaw parce que ñoom bëgg nañ la trop. non maa leen gën a bëgg maa leen gën a bëgg fuuf ñoom nañu bëgg rek yàlla baax na. dëgg la. mais Tapha yow bu ñu la déggee dafa mel ne Tapha moom maanaam dafa bëgg jigéen ñi macha allah parce que jigéen ñi li ñuy wax ci yow xaw ma nu ma demee noonu mais Tapha dafa mel ne dafa bëgg jigéen ñi daal. ñoom buñ kenn du bañ jigéen ni yow laa wax yow xam nga fii kenn du bañ jigéen mais yow da nga fa mel ne yow da nga bëgg jigéen ñi macha allah. dañoo yëg ñu yëg leen rek. nit ki moom bu la joxee kon li ñuy wax nit bu la joxee respect. respecté wu la daf laa laaj pour nga respecté ko dalaa jox cër nit bu la joxee cër rek dalaa laaj cër. nit bu baaxee ci yow rek daa bëgg nga baax ci moom. waaw nit bu baaxee ci yow nga bon ci moom. da nga gis mu dundee ak yow neneen. waaw nit bu baaxee ci yow rek ngay baax ci moom bu la joxee cër nga jox ko cër. bu ko defee seen ànd day wéy. dëgg la. loolu moom am na solo kon nag Tapha xaritu jigéen ñi xaritu Tapha ngi nii Tapha Fashion taalibe Serigne Babacar Sy bi tarkalla macha allah mais Tapha make-up bi dañ si wax parce que damay gis make-up bi boo koy def nit ñi dañuy say rek di wuccox gis nga sax na si. non saful. non dafa saf lan moo tax make-up bi saf. non saful moom. dafa saf non yow mënoo koo xam. non saful. non Tapha mënoo koo xam make-up bi lan moo tax muy saf. non saful quoi ñaari ani si waa ñaari anis la rek ça dépend bu ñu la nee toogal ci ngelaw toogal ci biir place boo toogee ci biir place bi. anis bu la jàppee du saf mais tamit boo toogee si biti bu ko ngelaw li laalee mën na xaw a saf. parce que nit ki bu la nit xam nga tey buñ demee dëkk tubaab bi di liggéey. ba ci tubaab bi ñëwoon fii lépp lu mu la wax. da nga koy respecté. bu dee waxoon dee ci def chaque jour sax ndox. chaque jour di nga ci def ndox parce que da nga naan tubaab la. te tubaab yi pour man ëpp ñu xel boobu quoi. waaw loolu tax man ma fan Sonko. Sonko waaw loolu yow Sonko nga fan. non du ma Sonko mais dama ko fan loolu tax ma fan ko parce que dafa ñëw wane ni ñun dañoo war a mën a demal suñu bopp te c'est normal. dëgg la bañ a topp si kenn. voilà jàll. ndax loolu dafa am solo. mais make-up yi ngay def nii damay gis nit ñi des fois seen xel da ciy tey parce que dañuy yaakaar ne day am. dama wokk ci kaw Cheikh day indi yooyu Cheikh indi ki ñu def xamante ni seen kanam. ban dans 2 semaines. day gën a doy waar monsieur bu ko gisee bëgg incha allah. make-up bi dañuy gis ne gars yi dañuy am xel ñaar pour def ko. parce que dañuy jàpp ne mën na néewil seen kanam wala ñu yàq seen kanam wala mu déborder seen kanam. ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan. lan nga leen mën a assurer ci make-up parce que du ñëpp ko ñeme daal. waaw mooy li ma la wax rek mën dajee am ak don. nit ki mën nga dem jàngi dara ay 10 ans sax te fekk day am lu des. mais don yàlla moo koy def ci doomu aadama bi. parce que man dëgg la yor naa diplôme mais gëw ma diplôme. parce que man damaa jàpp ni ki njëkk a créé. crayon kooku kan moo ko jox diplôme. kenn xamul kan la. yàlla waaw kon man yàlla amay jox. voilà. mais comme si crayon bi ni nga koy defee donte mën nga ko macha allah mais dafa am xale yu jigéen yoo xamante si nii du ñëwee duñ affaire bi du leen doy pour ñu def ko parce que laser bi da nga ko siy teg. day naaj et tout ça. nga xamante ni ñu ngi lay seetaan te amuñu fitu def ko lan nga leen di wax. liggéey moom naa la xamal benn affaire. en général boo xoolee lañ cay commentaire sax. du ci am. waaw président gis nit ñëw ne la lii ak lii ak lii te fekk moom mi lay wax loolu dégg rek la ci am quoi. mais yàlla baax na. non yàlla baax na mais il faut nga expliquer tamit ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan parce que bëgg nañ def laser bi bëgg nañ trop make-up bi. mais duñ ñeme daal. waaw laser bi ak make-up bi bokkul. waaw non waxuma laser bi make-up bi. non make-up bi moom mu ngi noonu xam nga tey jii nii. nit ñëpp yemuñu parce que ñun duñu ay médecin tamit nit ñëpp yemuñu. comprendre nga fu may waxee. mais mën nga see defal nit
kanamam débordé wala mu néewi wala mu defal ko dara mu non musu la dal. non yàlla tere yàlla bu mu ñu dal. musu la dal. non yàlla bu mu ñu non dal. yàlla bu mu la dal kay mais dama lay laaj ba xam mus na la dal. non daluñu moom. waaw yàlla loolu yàlla bu mu la dal. yàlla bu mu ñu dal te yàlla bu mu dal képp kuy liggéey te yàlla bu mu dal kenn. yàlla bu mu dal kenn kay. waaw ak yàlla jàppale la parce que kenn mënul. yàlla moom mën na def don ci yow sax. mais ba tey mënoo parce que moom lay neex. nga liggéey lu baax moom lay neex nga liggéey lu bon mais dañuy ñaan yàlla chaque jour di liggéey lu baax. ndax fii lu am yàlla la. waaw lu am suñu borom la. Tapha nag sa kàddu li ma si gën a neex maanaam Tapha dafa gëm yàlla. Tapha dafa gëm yàlla Tapha dafa gëm yàlla daal moom loo wax rek mën a yàlla nu mu demee noonu Tapha. nu mu demee noonu. Tapha dafa gëm yàlla. ah lépp yàlla la rek. lépp yàlla la. moo tax Tapha gëm yàlla. Tapha daal daa mel ne liggéey bi fi mu nii moo ko tànc goo xamante si nii xam naa bu yeboo waxtaan bu ñu bëggoon a am ak moom ak yaatal bu ñu bëggoon a am ak moom xam naa su yeboo ñu bàyyi ba nga xamante ni korité bi passé na su ko defee ñu ñëwaat mais Tapha waxal say kàddu yu mujj rek. ñu ngi sant yàlla di sant ñëpp. waaw. waaw ñu ngi sant yàlla di sant ñëpp seen télé bi xam nga. yàlla na ko yàlla def télé bu mag. amiin télé international. amiin en tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax. di la kontaanee di la wax dinañ fi ñëwaat incha allah ndax gis nañ ne liggéey bi tënk na la. waaw liggéey bi tënk na la moo tax ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñun nag ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ni mooy suñu Xaadim Kamalu Bamba borom bés bi le 4 avril moom chaque jour nee naa leen moom mooy borom kaat yi mooy borom 444 yi Serigne Xaadim Kamal borom bésu la 4 nga xamante ni day tombeek bésu juddoom mu si woo mbokku taalibe yëpp di ko def bésu sant yàlla di si woo taalibe yi di si woo mbokk di si woo ay xaritam di si woo ay am di jàmmam Serigne Khadim Kamal mi ngi si woo ñëpp Kamalu Bamba en tout cas ñu ngi koy ñaanal Serigne Khadim Kamal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax nee naa leen mooy Kamalu Bamba mooy borom 444 yi ba pare dëkk Géejawaay amoo kaat kon kooku mooy borom kaat yi macha allah Serigne Khadim Kamal yàlla na sa jàmm yàgg en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ne kontaan nañ tey ñi ngi woon jàmm gën si Tapha Fashion Tapha gis nga place am bi tarkalla macha allah dafa Géejawaay gis nga koor gi tarkal la liggéey bi day gën a dox di gën a avancé li ñuy wax mooy liggéey bu set moo ko waral Tapha liggéeyam set na loxom set na macha allah ba pare xolam rafet na ba pare mën naa accueillir ay clients Tapha daal xolu jamaa la yor yéen ñi nga xamante ni nag bëgg ngeen ay defar yu rafet yu amul fenn nee naa leen affaire bi fii kese la jàmm gën mi ngi nekk si terminus 78 bi yomb naa xam te numéro téléphone am après danañ ko jàllale su ko defee yéen ñi nga xamante ni soxla ngeen Tapha ngeen woo ko ñëw fi ndax nee naa leen boo leen fi ñëwee bu leen dee ni ngeen fiy duggee ak ni ngeen di ñibbee day am différence ndax nee naa leen da leen li yàq ba ngeen yàqatoo tarkala macha allah Tapha ñu ngi koy kontaanee di ko jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ki nga xamante ne moo nekkoon si cadre bi de Sëñ Bamba ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yàlla na sa jàmm yàgg si barke Cheikhul Khadim en tout cas mbokk internet yi lii lañ leen jëlali woon jàmm gën di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allahu rabbi jërë ngeen jëf